dal leen ak jàmm ci seen chaîne Firi Guent TV. tey nag ñu bëgg waxtaane ak yéen ñaar fukki gént yoo xam ne boo ko géntee day wone ne sa ñaan nangu na. bu dee jamono boobu yaa ngi soxla bu tar bu la yitteel lool, nga gént benn ci yi ñuy waaj a wax, gannaaw ba nga ñaanee ba pare nga gént ko, day tegtale ne yow sa ñaan yàlla nangu na ko tabaraka wa taala. day tegtale ne yow miy bégal, bu fekkoon ci ay njàqare nga nekk, njàqare yooyu dañ ci génn. bu doon ci ku ñuy tooñ nga di la jaay doole, xamal ne jaay doole googu jeex na. bu doon da ngay lijjanti tukki, xamal ne tukki ma dana sotti. ak lu mu mën di doon, xamal ne kon boo géntee benn ci yi rek ñaan gu nangu la incha allah. danañ ko faram-fàcce ci biir émission bi. tey nag ki jaar ci yére bi mooy Bear Collection ak Mouhamed Thioub. xam naa du ñàkk ñu affiché numéro bi foofu incha allahu taala. xam naa rek ñoom it après ñu jaar service commercial, ñoom Mouhamed Thioub macha allah ñaw bu taaru bi ñoom ñoo fi jaar, waa Bear Collection. jërë ngeen jëf. bu ko defee rek kon gént yooyu bi ci njëkk, gannaaw buñ la waxee yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan, bu fekkee abonné go bësal abonné, mooy bandeau bu ñuul boobu nga xam ne booy seetaan mooy nekk sa ndeyjoor. nga bañ a seetaan rek dem nag comme ñu bari niñ koy defee, bës abonné rek ay seconde rek li lay jural, du la wàññi dara. niki noonu tamit am na ñetti cloche yu lay indil boo bësee bi ci kaw, mooy wane ne yow vidéo buñ defati rek dañ ci jot ci sens incha allah en temps réel, bu fekkee nga nekk en ligne. bu leen di fàtte aimé vidéo yi, mooy baaraam bi def nii, boo ko bësee rek mooy aimé nga ko. loolu bokk na ci li ñuy may doole, di leen ci soññ bu baax. di leen soññ tamit ngeen di ñu partager vidéo yi. gis nañ yéen a ngi partager, yéen a ngi aimé, yéen a ngi abonné, waaye mu gën a yokk, waaye ñu ngi leen ciy encouragé bu baax, di ci bëgg bu baax. tey nag émission bi suñ benn internaute moo wax ci commentaire yi, ku ñu yàgg suivre la, ñu defal ko émission ci yi nga xam ne day nangu ñaan. yaakaar naa mi ngi tudd Ramingo Diallo bu ma juumul. ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di rafetlu ay commentaire am aussi. di wax ne tamit commentaire yi bokk na ci li ñuy gën a motiver, di ñu gën a encouragé. moom moo sàkk kon ci ñun ñu def émission ci yi nga xam ne boo ko géntee rek sa ñaan gu nangu lay firi. yooyu nag bi ci njëkk mooy bu fekkee dangaa gént di ñaan goo xam ne danga koy yelu, di ko ñaan ndànk, nee na kooku day wane ne yow sa ñaan nangu na. bu fekkee yaa ngi ci ay lijjanti di wut dara amagoo ko, yaa ngi ciy ñaan di ci ñaanlu, nga gént di ñaan goo xam ne yaa ngi koy nëbb di ko yelu bañ kenn dégg ko, xamal ne kon ñaan gu nangu la. rawatina nag ki nga xam ne day ñaan am doom, jigéen gi nga xam ne doom jafe na ko, mu ci ñaan toujours, mu gént di ñaan di yelu, na xam ne kon ñaanam nangu na. bu fekkee kii tukkeek aajo bu mu mën di doon it loolu lay firi. waaye nag day tegtale yonent yàlla Zakariya ba nga xamee ne ma ngay ñaan doom, fekk booba nekk na mag. isnaada rabbahu nidaan xafiya, ba mu wooxe yàlla di ko ñaan ci ñaan goo xam ne gu suufe la. moo tax ñaareel bi mooy nga gént gis muy taw, bokk na ci gént yi nga xam ne day wane ne sa ñaan nangu na. niki noonu tamit rawatina bu fekkee yow la ngay ñaan mooy wërsëg, nga gént muy taw, xamal ne wërsëg woowu dina ñëw incha allah. waaye nag charte bi mooy na fekk taw booba àndul ak ay loraangi, àndul ak ay ngaañ-gaañ yoo xam ne dana ko am, niki ay inondation wala ay yàqute yoo xam ne dana ko am sa kër. bu fekkee nag dafa am ay yàqute, du firi ñaan gu nangu, waaye ay jafe-jafe la ak ay problème. ñetteel ba mooy nga gént di ñaan ci nekk ci jàkka, kooku day firi ñaan, dafa bokk ci ñaan yi nga xam ne nangu na. maanaam nga gént nekk ci jàkka di ñaan, rawatina bu fekkee jamono boobu yaa ngi ci ay yitte yoo xam ne yaa ngi koy dox, di ko lijjanti, di ca ñaanlu, nga gént nekk ci jàkka nag di ñaan, xamal ne nangu na incha allah. boo xëyee bégal, xamal ne sa ñaan nangu na. wala nga gént taxaw ca buntu jàkka ja, wala nga taxaw ci kaw jàkka ji, yooyu yëpp bokk na ci gént yi nga xam ne day bégle ne kon sa ñaan nangu na. ñeenteel bi mooy nga gént ci gént yi nga xam ne tam day firi ñaan gu nangu, muy nga gént di julli. nga gént di julli bokk na ci li gën a wóor nag ci ne yow sa ñaan nangu na. maanaam gént yi nga xam ne
mooy gën a wóoral na yow sa ñaan nangu na. bokk na ci kon gént yooyu julli. rawatina nag nga gént di def naafilay weeru koor wala nga gént di naafila guddi day firi na kon sa ñaan nangu na. nga gént di julli ñaar rakkay fajar wala nga gént di julli baaw naan mooy bu tawul julli yi ñuy julli di ñaan ngir taw bi ñëw, wala nga julli ragal mooy ki nga xam ne dafa nekk ci ay danger, nekk ci tukki, ñii mbooloo di julli ñii di julli ñii di garde, nga xam ne imaam bi day jiite ñi bu fekkee julli wàññi la ñii benn rakka après ñu mottali, ñi doon garde ñëw remplacer leen, mu kàbbar ak ñoom, mu julli ak ñoom rakk ñu mottali, ñee ñëw kàbbar mu mottali ak ñoom sëlmal, après bu sëlmalee après ñoom ñu kàbbar ñu mottali incha allah. loolu mooy julli ragal. kon bokk na ci gént yi nga xam ne bokk na ci gën a dëgër ci yi nga xam ne day firi ne sa ñaan nangu na. kon nee nañ sax nag julli gi nga xam ne mooy wane na yow sa ñaan nangu na ci gént mooy julli naafila. bu dee julli farata gaa dana ko firi, waaye julli naafila moo koy gën a firi bu fekkee naafila ngay julli ci gént gi. juróomeel bi mooy gént ki nga xam ne dafa gént nekk ci kaaba ga, wala muy siyaara xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mu gént di acc, wala mu gént di umra, yooyu yëpp kon dana firi ne yow sa ñaan nangu na. waaw niki noonu tamit nga gént di laal mooy rideau yiñ muuree kaaba gi, nga gént di ko laal, kooku day firi ne sa ñaan nangu na, nangu gu yéeme sax lu kawe sa njort. wala nga gént di laal xajarul aswad mooy xeer wu ñuul woowu nekk ci kaaba gi tañ koy fóon, wala nga gént di naan ndoxu zam-zam, yooyu yëpp day firi ne kon yàlla mi ngi lay bégal ci ne sa ñaan nangu na. juróom benneel mooy nga gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk na ci ñaan yi nga xam ne day firi ne gént yi nga xam ne day firi ne sa ñaan nangu na. wala bokk léegi nga génn ci ay jafe-jafe, bu fekkee dafa amoon looy ragal mooy danga ca mucc incha allahu taala. bu fekkee ay problème nga nekkoon danga ci génn. nee na nag lañ ca gën a taamu ci nga gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga gis ko ci melokaanam mu jàkkaarloo ak yow, nga gis leer ga muy mel xa te xarkanam ba comme nam meloon ba muy dund. ndax nee na moom ku ko gis rek ci gént moom nga gis, ndax seytaane mënul jël melokaanam. juróom-ñaareel bi mooy nga gént gis saxaaba yi ak nitu yàlla yi ak nit ñu baax yi. nee na kon kooku day firi na sa ñaan nangu na. boo géntee gis sa sëriñ, sa wasila, wala kenn ci gaay yu baax yi, nitu yàlla yi, nee na kon day firi ñaan gu nangu. nee na tag boo ko géntee nag na nga xool saxaaba ba lan la wax, wala nitu yàlla ba lan la wax, ak itamit nga xool dat ba nga ko gént lan la tolloo ci weeru julli gi, waaye tamit ban bés la ak yu mel noonu. loolu dana ci am solo lool. par exemple boo ko géntee la 7 ci weeru olof wala weeru tubaab yëpp sax, wala ay la 14 wala ay la 9, chiffre yooyu nga xam ne dafa am barke, wala ay la 12 yooyu, nee na tamit loolu day tegtale ne kon ñaan gi nangu na, te nangu gu gaaw lay nangu. bu dee tamit yeneen dan nga ko gént, ñaan gu nangu la, waaye xëy na yee mooy gën a gaaw incha allahu taala. bokk na ci gént yooyu nga gént gis laylatul qadri, nga gént gis ñuy màggal laylatul qadri, dana firi ne kon yow sa ñaan nangu na, ndax guddi la goo xam ne gu bari ay ngëneel la, moo gën junniy guddi. laylatul qadri xayru min alfi shahr, kon dana firi ñaan gu nangu. nee na nga gént tamit di fajaru, maanaam ci waxtu njël, nga xam ne mooy heure bi nga xam ne loo fa ñaan day nangu, 4h30 jàpp heure julli bi, wala 4h jàpp heure julli bi, ça dépend ci climat bi ni mu demee, heure bi fi mu taxaw. léeg-léeg mu nekk 3h, léeg-léeg mu nekk 4h, wala léeg-léeg mu gën a wàcc aussi, ça dépend ci heure julli bi ni muy yéegee ak ni muy wàccee. waaye ala kulli xaalin boo ko géntee xamal ne sa ñaan dana nangu, ndax heure boobu suñu borom tabaraka wa taala yonent bi nee na day wàcc ba ci asamaan bi ñu gën a jege, naan kuy ñaan ma nangul ko ñaanam, kuy jéggalu ma jéggal ko, kan moo may laaj ma jox ko. loolu lay wax ba fajar fenk. kon boo géntee nekk ci heure boobu xamal ne kon sa ñaan nangu na. gént di déglu alquran wala nga gént di jàng alquran day firi ne sa ñaan nangu na. rawatina kon nga xool ban aaya nga gént. bu fekkee aaya boo xam ne day wax ci day bégle ci aljanna, wala muy bégle ci ay xéewal yoo xam ne jullit bi dana ko am,
wala génn ci ay musiba wala ay balaa wala ay jafe-jafe wala muy nettali xissa yonent wala yu mel noonu, xamal ne nag bokk na ci li nga xam ne moo gën a dëgër ci liy wane ne yow sa ñaan nangu na. gént di dégg kuy nodd, gannaaw ba nga ñaanee ba pare rek nga gént dégg kuy nodd, wala nga ñaan ba pare tëdd nelaw nga yeewu rek dégg nodd, foofu sax du gént, nga yeewu rek dégg nodd wala ci gént gi nga dégg ko, bu mu ci mën di doon xamal ne ñaan gu nangu lay firi. bokk na ci yi nga xam ne day firi ñaan gu nangu mooy saraxe, gént di saraxe wala gént di joxe asaka, day wone ne yow sa ñaan nangu na, bu fekkee rawatina yow bu fekkee xaalis bu bari ngay ñaan wërsëg ak yooyu noonu. bi ci topp mooy nga gént di sàbbal yàlla, di wax def ay subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala ngay jàng aaya boo xam ne day wax ci sàbbal wala yu mel noonu, kooku day firi ne kon sa ñaan nangu na ci ndigalu yàlla incha allahu taala. nga gént tamit di sant yàlla, day firi ne sa ñaan nangu na. nee na tamit dana firi ne yàlla dana la wërsëgal muñ, lu affaire yi metti metti dana mos a neex waaye da nga am xolub muñ. aaya ba ne daawahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiha salaam wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin moo koy tegtal. fukkeel bi ak ñeent mooy nga gént jant bi fenk, mu fenkee nag ci palaasam, jant bi fu muy fenkee penku, mooy lest. bu fekkee lest na xamal ne yow sa ñaan nga gént muy génn nii nga di ko gis, xamal ne sa ñaan nangu na. fekk tam loru la, dégg nga amul tàngoor bi gaañul kenn, amul benn loraange boo xam ne jant bi def na ko, tàngul deful dara, dafa génn normal, kooku day firi ñaan gu nangu. waaye bu ci la ay loraange amee nag day firi ay problème. fukkeel bi ak juróom mooy nga gént mucc, dégg nga ci loo xam ne daf la jaaxaloon, nga am ay problème nga gént génn ci, nga nekk ci kaso gént ñu libéré la, nga feebar gént wér, dégg nga niki noonu tamit ñu lay tooñ di la jaay doole nga gént am doole ci ñi lay tooñ ba bay fayu wala yu mel noonu, wala nga gént dégg nga sa kayit yi nga xam ne déposé nga ko bu yàgg pour tukki, nga xëy rek gént mu sotti, yooyu yëpp day firi ne kon yow mi sa ñaan nangu na. hakaza wala nga gént di lab daal di mucc, ñu am ku ñëw sauvé la nga mucc, wala nga gént ay animaux sauvages, ay rabu àll yi rayaate sonal la far nga daal di mucc ci, yooyu yëpp day firi ne yow mii da nga am li nga bëgg incha allahu taala ci ñaan googa ngay ñaan. fukkeel bi ak juróom benn mooy 16e bi mooy nga gént di naan ndox, nga ñaan ba pare gént di naan ndox ba màndi ci gént gi, te ndox mi nekk ndox mu neex mu set, ndax li ëpp ci gént nag naan ndox day firi ndox ci boppam bu setee day firi ay xéewal, day firi tamit ñaan gu nangu, waaye nag na fekk ndox ma nëxul, amul dara lu ca salte incha allah. fukkeel bi ak juróom ñaar mooy 17e bi mooy nga gént di yéeg ci montagne, bokk na ci gént yi nga xam ne day firi ne sa ñaan nangu na. bu fekkee yéeg ba soriwul rawatina, te yéeg ba tamit yomb na jafewul, te nga yéeg ba egg ci kaw a kaw montagne ba, kooku day firi ne sa ñaan nangu na. niki noonu tamit boo géntee nga toog ci kaw montagne, gannaaw boo ñaanee par nga gént ko, day firi ne kon li nga bëgg danga ko am, la ngay ñaan danga ko am incha allahu taala. rawatina nag bu fekkee nga gént nag nekk ci jabalu arafa, mooy montagne arafa, foofu moom bal bu tàkk lay doon incha allah. 18e bi mooy nga gént kado, gannaaw ba nga ñaanee pare nga gént ñu lay jox kado wala ngay joxe kado, rawatina ñu lay jox kado tàndarma wala kado boo xam ne lekk la, wala loo xam ne fonk nañ ko lool ci wàllu kado ci yow fa ngay dund, moo xam fleur la bu fekkee da ngay dund ci réewu tubaab yi, bu fekkee ci réewu arab yi nga gént ñu lay jox ci Arabie Saoudite wala yooyu ñu lay jox tàndarma wala yu mel noonu, kooku tamit day firi ne yow mi sa ñaan nangu na. 19e bi mooy nga gént ñu lay jox bonne nouvelle, benn bonne nouvelle nga bonne nouvelle ñu leen koy jox ngay kontaan, di la jox benn xibaar ngay kontaan ci gént ga, wala nga dégg kàddu gi sax gisoo jëmm ji la koy jox, rawatina mu jugee ci nit ñoo xam ne nit ñu baax lañ, ay sëriñ wala ay nitu yàlla, kooku day firi na yow mi sa ñaan nangu na. 20e gént bi ci yi nga xam ne day firi ñaan gu nangu mooy bu mujj bi, mooy nga gént yenn tur yi ñu la koy wax ci gént. am na tur yoo xam ne boo géntee ñu la koy tudd ci gént, comme ku tudd Bachir. Bachir mooy firi lan, koo xam ne day bégle. wala nga gént ñu ne Munir comme suñu tur, mooy firi ne kon say mbir dana leer, ndax Munir mooy firi kuy leeral. nga gént ñu lay wax ku tudd Mahmoud, dana firi ne tamit da nga sant yàlla, ndax Mahmoud mooy ku ñu sant. wala Muhammad aussi nga gént ñu la koy wax,
wala nga gént ñu lay tudd turu nit ku baax, rawatina turu yonent yi, rawatina yonent yi nga xam ne dañoo ñaan ba yàlla nangu leen, ku mel ni yonent yàlla Zakariya wala ñu mel noonu, wala yonent yàlla Ayub wala yonent yàlla Yunus nga xam ne dañoo ñaan yàlla nangul leen ba pare nettali ko ci alquran, ñooñu soo géntee seen turit mooy firi ñaan gu nangu. kon lii la woon ci seen jotaayu firi gént tey, ci gént yi nga xam ne day firi ñaan gu nangu. suñu internet demandé woon ñu ko, ñu defal ko incha allah, di ñaan yàlla nekk njëriñ ci ñu koy seetaan ñëpp. Haza wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.